asalaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit Malick Diop moo dellu siwaat ngir dégtal leen benn émission sunu yaakaar ak suñu centre yaakaar ju sax niñ koy faral di defee ni ko ay taalibe Insa dañuy indi jukki njàngaleb Insa wala léeg-léeg ñu jël xew-xewu jamono xool lan la ci Insa jàngale woon wala léeg-léeg itamit ñu indi benn ci ay kéemaanu yi Insa defoon séddoo ko ak yéen tey jukki bi ñuy indi muy nettali ab pàcc ci dundu Insa gannaaw biñ ko robee te mu dekki génn ca bàmmeel ba jukki yi mu ngi génnee ci ñetteelu téereb injil saar 24 tàmbale ci ay 1 mu ne bés booba ñaar ci taalibe yi dem ci dëkku Emmaüs te mu sore Yerusalem lu mat 10 kilomètre ñuy waxtaan ci li xewoon lépp bi ñuy waxtaan ak sottante xalaat Yeesu ci boppam dab leen ànd ak ñoom kon lii dafay wax ci ma taxaw fii tuuti rek leeral ci bi nga xamante ni rob nañu Insa ba mu am 3 fan yenn ci taalibe demoon ca bàmmeel ba fañ ko roboon ñëw fekk ñu fa néew ba fekk fa rek càngaay la te mu feeñu jigéen ña ñaari malaaka feeñu jigéen ñi ni leen Insa dekki na nekkatul ci bàmmeel ba te bi ñu ñëwee nettali loolu taalibe yi jaaxle woon te di dox di waxtaanee xew-xew yi nga xamante ni moo amoon ca fan yooyu maanaam lu jëm ci faat gi nga xamante ni faatu nañ ko yonent yàlla Insa ak ndekkite mu nekkoon waxtaan boo xamante ni gox ba ak réew ma ñëpp dañ ko doon waxtaanee te kon ñaari taalibe yi bi ñuy dem itamit ci loolu lañ doon waxtaanee te bi ñuy dem di waxtaan Insa dab leen ci yoon bi ñëw rek ànd ak ñoom di dox ak ñoom tàmbali bokk ci waxtaan wa kon loolu lay wéy di wax ni di jàng mu ni fekk seeni bët muuru ba mënuñu ko woon a xàmme Insa ne leen lan ngeen di waxtaane nii ci yoon wi noonu ñu taxaw seen xol jeex kenn ci ñoom ki tuddee Cléopas ne ko xanaa yow rek yaa nekk ci Yerusalem te umpale li fi xew bés yi Yeesu ne ko lu fi xew ñu ne ko mbirum Yeesub Nasaret ab yonent la woon bu doon def ay kéemaan yu mag di wax ak ay kàddu yu am doole ci kanam nit ñi ak ci kanamu yàlla waaye sunuy xutbakat ak sunuy njiit ñoo ko jébbal nguur gi ngir ñu àtte ko teg ko dee ba daaj ko ci bant ñun nag danoo yaakaaroon ne mooy ki nara jot Israël waaye bi loolu xewee ba léegi tey la 3 fan bi teewul nag am na ay jigéen yu bokk ci ñun yu ñu jaaxal dañoo fajaru woon ca bàmmeel ba waaye fekk ñu fa néewam ñu dellu su nettaluñu ne ay malaaka feeñu nañu leen yëgal leen ne mu ngi dund ñenn ci suñuy àndandoo yi dem nañu sa bàmmeel ba fekk lépp mel ni ko jigéen ña waxe woon waaye moom gisuñu ko noonu Insa ne leen yéen daal yéen a ñàkk xel te seen xol yéex a gëm li yonent yi yégle woon xanaa du almasi bi daa waroon a daj boobu coono te dugg ci ndamam noonu mu tàmbalee ci yonent yàlla Muusa ba ci yonent yépp tekki leen mbind mi wax leen ci ay mbiram bi ñuy jub dëkk ba ñu jëmoon nag Insa def ni kuy jubal yoonam
waaye ñu ne ko toogal fii ci ñun ndaxte jant baa ngi soo te léegi mu guddi. noonu mu dugg toog sa ñoom. bi ñu tàmbalee di reer Iisaa jël mburu mi gërëm yàlla ba noppi damm ko jox leen ko. bi mu defee loolu nag lépp leer ci seeni bët ñu daldi koy xàmme waaye mu ne mes gisatuñu ko. noonu ku nekk naan sa moroom ndax sa xol seddul woon bi muy wax ak ñun ci yoon wi. te muy tekki mbind mi te muy firi mbind mi. ñu daldi jóg ca saasa delluwaat Yerusalem fekk fa fukki ndaw ya ak benn ak yeneen taalibe. noonu ñu ne leen dëgg la borom bi dekki na te feeñu na Simeyon. ñaari taalibe ya ñoom it daldi leen nettali la xewoon sa yoon wa ak li ñu xàmmee Yeesu bi mu dammee mburu ma. bi ñaari taalibe yi di wax noonu Yeesu taxaw moom ci boppam ci seen biir ne leen na jàmm wàcc ci yéen. ñu daldi tiit foog ne dañoo gis njuuma. waaye Iisaa ne leen lu tax ngeen jaxle ak lu tax ngeen di xel ñaar ci seen xol. xool leen samay loxo ak samay tànk man mii la. laal leen ma te xam njuuma amul yaram walla ay yax ni ngeen gisee ma am ko. bi mu leen di wax loolu mu won leen ay loxoom ak ay tànkam waaye ba tey mënuñu woon a gëm ndax seen bëgg ak jaaxle. noonu Yeesu laaj leen ndax am ngeen fi lu ñuy lekk. ñu jox ko dogu jën wu ñu lakk mu jël ko lekk ci seen kanam. noonu mu ne leen bi ma nekkee ak yéen waxoon naa leen baat yi li ñu bind lépp ci samay mbir ci yoonu Muusa ak ci téere yonent yi ak ci saboor dafa war a am. noonu mu ubbi seen xel ngir ñu xam li mbind mi wax. mu ne leen faw almasi bi sonn mu deete dekki sa ñetteelu fan bi ni ko mbind mi waxee. te it ñu yëgle xeet yépp ci turam ñu yëgle turam ci xeet yépp dale ko Yerusalem ne war nañoo tuub seeni bàkkaar yàlla baal leen. yéenay samay seede te man dinaa leen yónnee li sama baay dige. yéen nag toog leen fii ci dëkk bi ba ñu sol leen doole ji jóge ci kaw. gannaaw loolu Yeesu yóbbu leen ca bëtu Betaani. foofa mu yëkkati ay loxoom barkeel leen. bi mu leen dee barkeel mu tàggoo ak ñoom yàlla yége ko asamaan. taalibe ya màggal ko daldi dellu Yerusalem fees ak mbég. foofa daaw ñu jóg ci kër yàlla ga di gërëm yàlla. kon mbokk yi samay mbokk di ay taalibe Iisaa walla samay mbokk ñi nga xamante ni ñoo bokk réew mi. li mooy li nga xamante ni moom laa leen doon jukkil tey muy nettali bu am solo ci li nga xamante ni moom la
yonent yàlla Insa dund wala si la jaar te gis nañu ne ni mu yegee kaw asamaan ni mu dekkee ak ni mu feeñoo ay taalibeem waaye ni mu leen leeralee li nga xamante ni moom la yonent yàlla Muusa yonent yàlla Daawuda ak yeneen yonent yépp bindoon ci moom mi di almasi bi ni mu waroon matee ak ni mu matee te ni ma ko doon waxee ci benn samay émission yi weesu Insa mooy ki nga xamante ni moom moo jóge ci yàlla te Insa almasi bi mooy ki nga xamante ni delluwaat na ci yàlla yëkkati na ko yóbbu ko asamaan dëj ko ci wetam te ñun ci Insa boobu lañu wekk suñu yaakaar nekk ay taalibeem te di topp ay njàngaleem mu nekk njàngale yu am solo ñu gis ni war nañ ko mën a séddoo ak suñu ay mbokk ñi nga xamante ni xëy na xamuñu lu bare ci li Insa wax wala li mu def li mu jàngale kon ñu leen koy baaxee di ñaan yàlla mu doon loo xamante ni dina tax ñu gën a xam yonent yàlla Insa waaye itamit ñu nekk ay taalibeem ñu gën a xam naka la ñu war a dundee si ni nga xamante ne noonu la ko Insa diglee kon am na tey mbég mu rëy te damay sant yàlla bu baax ci li ma may wér ba ma mën a jukki séddoo ak yéen di leen sant yéen itamit di leen gërëm wala di leen gërëm ci li ngeen jël jot ngir déglu wala seetaan li nga xamante ni mooy jukki bi di ñaan yàlla mu am lu mu leen yokk di ñaan yàlla dëgg-dëgg mu am lu mu leen yokk li nga xamante ni dégg ngeen ko su fekkee déggoon nga mos ngeen ko dégg mu nekk ay fàttali su fekkee mos leen ko dégg itamit mu nekk lu bees yàlla def ngeen jàngat ci ba xam ci lu bare di leen wax ni su fekkee itamit am ngeen ay laaj li dul ñàkk ni ngeen koy faral di defee mën ngeen bind commentaire ñu tontu leen su fekkee seen laaj xóot na mën ngeen ñu bind message privé te dinañ leen tontu wala itamit su ngeen jëlee suñu ay numéro yi affiché wu bu ngeen ñu woowee dinañ leen indil ay leeral kon ñu ngi sant yàlla bu baax di leen wax jërëjëf di leen tàggu di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan ci lu jëm ci mbirum yonent yàlla Insa ak njàngaleem ak i taalibeem di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm yàlla defal leen jàmm di ñaan yàlla mu barkeel leen barkeel ñu def jàmm ci réew mi te may ñu ni tamit xel ak sago bu ñu mën a suuxatee jàmm jooju leen wax jërë ngeen jëf seen mbokk seen xarit Malick Diop moo fi jaaroon séddoo ak yéen di leen wax ba beneen yoon jërë ngeen jëf